cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. yéeni kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf magistrat Mamadou Faye mi ne woon président bu Cour des comptes moo nekk tey ci xët bu njëkk l'Observateur journal bi dañuy yeggee li mu tuddee ay dëgg yu wér péng yu bàyyi ko ci haut magistrat financier ci waxtaan yu mu def ak waa l'Observateur moom magistrat Mamadou Faye ma ngi fay wax ne ci rapport yi Cour des comptes yi amul fenn fu ñu mës a bind baatub dette cachée lu jëm ci rapport général 2024 bi ñuy séntu te gisuñu ko magistrat Mamadou Faye nee na waa l'Observateur naam retard am na ci waaye muul nañu ko ba transmettre ko remise officielle bi rek moo ca des Ousmane Sonko dafay wéy di des ci Assemblée nationale enquête dina kay nañu looloo am waa conseil constitutionnel tëj nañu wax ji kolo nañu débat ba pression yi ak menaces yi yéene kay bi nee nañu terewul waa conseil constitutionnel ñu doxal li ñu war a doxal ci seen téyug bakkan Walf Quotidien dañuy wax li juróom-ñaari sage ci conseil constitutionnel tontu ci recours bi yenn ci député yóbbu woon ngir doon sàkku ñu annuler duggatu Ousmane Sonko ci Assemblée nationale yéene kay bi nee nañu conseil constitutionnel dane leen ay mën-mënam ak i sañ-sañam ak i wareefam yeggul ci di àddu ci coow li maanaam da caa incompétent Bougar Diouf di leeral ci xët mu njëkk Walf Quotidien ne conseil constitutionnel neewul na Ousmane Sonko des ci Assemblée nationale neewul na fa jóge journal bi di Walf Quotidien nañu dara leeragul ci nekk Ousmane Sonko ca péncum ndawi réew mi Quotidien nañu kuréel gi di conseil constitutionnel dafa delloo opposition bi seenu kalaame ba xamal leen ne mënu caa wax Sud Quotidien xëy ñu ko waxee noonu ci xëtamu njëkk mu di juróom-ñaari sage yi li ñu tontu député yi demoon doon kalaame delloo Ousmane Sonko ci Assemblée nationale moo di mbir mi xobu xël romb na gémmañu tef L'Observateur ni mu jàngatee décision bu conseil constitutionnel bi moo di buntu bi gaañi bëggoon a jaar ngir génne Ousmane Sonko ci Assemblée nationale buntu boobee la ñu tëj libération nañu la mu jur nag moo di Sonko dafay wéy di doon président Assemblée nationale député yu opposition yi bëggoon a génne Ousmane Sonko ci Assemblée nationale Source A nee nañu jamono ji seen yàcc dana yasar ñoo ngi mel ne ñu sotti ndox mu sedd Tribune na ko waaye coow li seddagul ne conseil constitutionnel dafa incompétent ci mbir yi la wax waaye ak ni mu doxaleeg la mu ca wax dafa mel ne dafa wan kalaamekat yi yoon wi jëm ca Cour suprême wàllu justice di yoon ak yoonal ba tey ak point actu mi xëy di ñu xibaar ne entreprise de curage bi di Vigas coow li doxoon seen digg ak Cheikh Dieng mi jiite woon office national assainissement coow la jeexagul ñoom waa Vigas ñoo yóbbu woon Cheikh Dieng ca yoon doon ko toppee tumay diffamation ndax ñoom waa Vigas dañoo jàpp na Cheikh Dieng da leen a sosal waxal leen lu amul yoon atte woon mbir mi débuté waa Vigas waaye ñoom waa Vigas yéene kay bi nee nañ duñu bàyyi mu seet def nañu appel ngir bëgg justice attewaat leen seen digg ak Cheikh Dieng Xaadim Ba kañ la yoon di wax ci moom Tribune nañu jot na sëkk ci justice bu Sénégal mu taxaw ci mbiri l'homme des affaires bii di Xaadim Ba borom Locafrique léttu ko baa mu fri ko ne ñaar fukki weer ak lu teg ñu téye ko ci kaso bi moom opérateur économique bi ci jamono joo xam ne Tribune nee nañu rapport d'expertise bi yoon santaane woon ci dossier bi rapport bi ba mu génnee da koo setal ba mu set wecc ci li ñu koy tuumal journal bi dem ci sax bay laaj ndax moom Xaadim Ba mujjul doon otage yu système bi secteur privé bi ci réew mi yéene kay bi nee nañu ñoo ngi ñaaw lu téye bu yàgg bi ñu téye kii di Xaadim Ba ci kaso bi boole ci kit di sàkku ñu bàyyi ko mu dellu ci ay yitteem point actu mel ne ko naan ñu du ñoom secteur privé bi ci réew mi rek ñooy sàkku ak libération ne société civile bi ci réew mi am na ñenn ci ñoom ñu ci mel ne Alioune Tine ak Moundiaye Cissé ñoom it yëkkati nañu seen kàddu di sàkku ci justice bi mu wax ci mbiri Xaadim Ba Alioune Tine borom Afrikajom Center moom li mu gis mooy amul benn sars bu wér mbay tuuma yu leer ci li ñu ko mën a toppee kon nag nañu bàyyi jàmbur bi mu dellu ci ak njabootam Moundiaye Cissé njiital ONG 3D nañu ci yéene kay bi looluy dëgg dossier bu Xaadim Ba bi justice bi da cee war a taxaw def ci fulla vide ko nu mu gën a gaawe ndax réew muy bàkkoo yoon ak yoonal di état de droit lii waru fa am te ni mu waree ci dossier bu Xaadim Ba bi Moundiaye Cissé nee na noonee la jaadoo ci dossier bu Mame Boye Diao bi bu Ismaïla Madior Fall bi ak bu Pape Malick Ndour bi ci Soumbédioune libération mi ngi ñuy xibaar gaalug loo ca gu fa waajoon ba jekk bëggoon a mbëkk wutali Espagne maanaam immigration clandestine Barça wala Barsaq candidat yi yéen kay bi nee nañu ci biir armée li Soumbédioune la ñu daje woon doon fa xaar capitaine gaal gi leen waroon a yóbbu ñoo ngi tolloon ci fukki candidat ak ñett amoon na ca benn élève bu am 13 ans maanaam fukki at ak ñett ak benn xale bu jigéen bu toll ci 11 ans di fukki at ak benn bu àndoon ak ndeyam ngeen bàyyi ci xel bu baax adresse bi moo ngi nekkee Poulailler Baye Diop ci yoon bi jëm syndicat boo ñëwee ba ñaari pëna jëlal yoon bi jëm syndicat bi Poulailler Baye Diop rek foo laajte place su Xelcom xéewal daañu la ko wax cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey